Yes, my bro, how you doing, man? Do you miss my freestyle? Chong is back, my nigga. Le petrol butter. Yeah, I'm feel like a bird, man. Like Rick Ross. These niggas can hold me back. Nobody can hold me back, man. Moo tax lu ma wax secret set bu ngaaka bi dafa neex gars yi bokk golo gi baleen ñu saaga Jordan Fo wala boy ay Christian Dior solu ma ay Balenciaga am gel bu mool kott ko bale nag ay jaaga su ma soxlaa ay daaju mbalax yu neex li may déglu Omar Pen bale nag doomu jaaga naan sa régalu tracé sa perpendiculaire u papa punchline bi doo ko këmp mais ba ma toppoon pas à pas ma niggas tey loolu tax ma ñu ci ay freestyle nag léegi ay freestyle yee maa ngi ni toog booy sol benn pull bu am ay bindu yu orange sama téléphone boo ko xoolee booy doo ci gis Pistigo waaye bu orange cher na trop waaye booy fa laay des ndax ma lay jox connexion bu naan fes defuma ay pub mais maa ngi def ay freestyle niggas booy da ngay yeewu mooy bu la fekkoon nga teel ki mooy kan nigga con lu muy def dafa bon ñu ne dafa con Petr Bartok Eric Zemmour niggas dama lay jàpp booy la jox ay dëgg booy dans l'humour freestyle dafa ma ko mën sa rappeur maa ko gën a aay niggas looloo tax booy yenn mbaamu xuy booy ci biir net bi ñu bëgg ma indil aay waaye ba ma fekk di nga xam ne fur na ma yor ma maa ngi yor ab daay li Gaston waxoon ñay ak na muy day bu koy galgal booy di day xoolal booy ni ma day yee ma nigga su may dox yor ma benn arme yor ma poids ñaar mais du ma nit ku ndaw booy sama poids mën na sa bos ñaar yaa ngi dee boo fi nga toog raamsee ngi booy ba TikTok di ko may MBT ak West Coow ni nga ba may ni lay jàmm rek booy fis ma may la jàmm sinon rek booy paaka lay namm du ma toog booy fis ba lay namm ndax booy yéen a ma jàmm foo ma gis bëgg ma jàmm ngaa ko moo aat tax ngay ngooki ngoog di ma sax benn mboot mënuñoo kott booy fis ñi amul mooy loolu olof bi yaa xam ni ma koy yégalee raamsi ni ma koy yégalee ay freestyle laa lay mel yenn booy naan dama am talent ni ngaaka nante talaa ci game booy fis du ma sax ngaaka maa ngi shout out kib rab gaal seen raf moo raw pa ngaska lépp lu fi suufe jox ma pig rek booy ma gaska tey nga jomi booy ne tubaab bu ñu tegal sombi dinaa la jox ay rhymes yu grand yoo xam ne da ngay defe ne da nga jàkkaarloo benn zombie li du ay soirée horreur ma la coo ngay jàkkaarloo mu lay jox booy ay bonheur tey ma jàngal la xib ba ci hop jox sa gla ay hip boo xamul mooy hanche jox la boy hop amuloo culture yàgg koo get soit yaa ngi gis mais da nga nuroog benn gumba xàll li may sol dafa weex tàll boy du lu xàll période bi booy mbedd mi amul madda mais dafa gis ay xàll ni nga freestyle bi neexul rek booy bu ko riposte jox ko gars yi haters yi ñoom ñëpp tey ñu dee li may wax booy dama koy yuuxu ci kaw booy shout ko booy yaa ko tey du ma la ko dee ndànk dama koy wax ci kaw ma la coow mooy bën Sénégal di bën ci kaw mën rap di chronique politique ak ay faits divers su ma la jàppee booy dama lay fak printemps wala booy hiver maa ngi nii toog ci benn office yaa ngi jaay montre ngi vert manqué ma respect booy yi ambulant mais sama flow dafa gaaw te sa boss booy dafa lent freestyle bi boo ko tegal yenn rappeurs yi est-ce que duñu bàyyi na gaan bi kaa ñu koy produire li may dóor dafa nice booy ni benn jamaa booy ci soleil booy muy luire ni nga sa rappeur xamul dara jaarul école su ma la jàppee booy naa la dóor ndax soo bëggee buzz man ngay kóol wala sa rappeur dama koy wàccee ba 0 degré wala coono booy fés mooy naan kilaan ngaa ko blende album bi dafa am nu mu tudd set secret niggas sama jàpp dafa graaw ma niggas xamatuma lu may wax ndax kat booy fis maa ngi nekk ci benn room man kese mel ni sax bu nekk ci ay pax niggas maa ngi jàkkaarloog benn chaise bu ñu muur mbuus mu bleu si yëre bu xàllee booy doo ci defu eau de javel booy di nga ci def bleu man na ngi lël na la benn poup bel gis ay rapport yi may sax ay poup te seen gële du lu bel dañoo ñaaw fi lu fi xottee ko booy ma la coow moo koy ñaaw 3 minutes 42 de freestyle nga naan damn this nigga is so hot ndax yow booy da nga freeze su ma la jàppee booy naa la dóor su flow dafa yéex meloon ni booy bu pako brise nee naa sar booy grand yoof booy jëlee fa taataay yóbbu fa ay jëlu coof daa mboo gisi taataal ak booy samba pause yi taay ma la coow booy nee lan moo jàpp buzz bi et Malick Ndoye Seneweb su ma leen jàppee booy fiis ñoom ñëpp laay sama gain la mel du ma ko clash ni nga rappeur dañoo rëy kat te amuñu culture mystère bu la ma bu génn booy te amul punchline su ma la naree gat ma dem si jamonoy bamba ji faal ma line anduwaa suñu flow ba gën ma am xum kay kii ba lu ñëwaat booy gën naa ñi ñëppay booy xotti kay yii ndax ñii géej ga neex ba géej yi tëb amuñu talent rab nawetaan ko si jàpp mu sama gars yi maa ngi koy dagg ba feneen ma la con la booy aka dëmm bi aka booy the truth teller aka xolal free like a bird sama gars yi bu dolli rek ma dolli man am back ma nigga di cali fii nii rappeur bi laay wàccee man sa rappeur xamul dara ku def lu baax ñu wax ko ku def lu bon ñu wax ko ku fi def lu baax ñu taggal la wala boo defee lu bon ñu tëj la jeel nekk ab tokkatu bon ma nigga li muy ñoom ma bëgg bien vrai que dama leen di daw ma bro ma nigga
bëgg ñëpp Malo Chon boy the best is coming freestyle bu leen neexee ba xam naa koy dóoral dafa ko mën dafa ne ci man freestyle bi dafa ne ci man oui dafa aise quoi you know what I'm saying parce que rap bi I'm hip hop Malo Chon is hip hop and you better recognize my gift man I'm gifted you know what I'm saying I hate to say I'm the number one only God is number one but I know what God have done for me you know what I'm saying she got me knowledge and she gave me I'm gonna say ay conneries